alhamdulillah auzu billahi samin alim min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu ñi nga xam ne ni macha allah ñoo ngi nemmeeku jamono june di ñu suivre suñuy vidéo ci youtube bi ak ci fépp ci àdduna bi macha allah. di nuyu it suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ci Maroc, ñi ñuy laaj ci Sénégal yi tout le temps incha allah jàpp rek moo ñu bàyyi fii, waaye ci kàttanu yàlla dinañ fa dugg léegi ci diir bu jege ci kàttan borom subhanahu wa taala. tey nag ñu ñëwoon a indi benn tegtal bu am solo lool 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 te muy tegtal boo xam ne nii mboolem koo xam ne am nga xaajo bu la jaaxal lool incha allah boo ko liggéeyee ci kàttanu yàlla yàlla dana la maanaam saafaral sa mboolem xaaju boobu nga xam ne nii yaa ngi koy jàmbat. muy tegtal boo xam ne moo ngi dox ci li nga xam ne nii moom mooy sayaj'alullaahu ba'da usri yusran nga xam ne ñu bari xam nañu li nga xam ne moom moo ci nekk, ak mag ñi xam biñ ko xamoon nga xam ne ku koy liggéey nii yàlla dana la wërsëgal ci lu jëm ci njaboot, dina la wërsëg goo xam ne day tijjeeku it loo yoree sa njaboot ci kàttan borom subhanahu wa taala. balaa boobu ñuy ñaan ñi nga xam ne abonné wuñ ci chaîne bi ñu abonné te daal di aimé vidéo yi macha allah, te partagé ko it dimbali ci jaamu yàlla yi incha allah. ñi nga xam ne dañoo soxla nag pour jokkoo ak ñun ci suñu numéro yi nga xam ne nii moom moo affiché ci écran bi ci kàttanu yàlla, buñ ci jokkoo ak ñun ci whatsapp bi wala appel danañ jëflante ak ñoom ci jëflante bu gën a rafet macha allah. tegtal bi nag mooy bu fekkee ne nit ki dafa nekk ci tukki soxla kayit, wala nekk Sénégal soxla kayit, wala fu mu munti nekk, wala di ut liggéey mu të lu mu munti doon ci kàttanu borom subhanahu wa taala. secret bii di tur wi di sayaj'alullaahu ba'da usri yusran wala aaya bi ci kàttanu yàlla bu ko liggéeyee ci lim biñ koy bëgg a wax incha allah yàlla dana tijji mboolem buntu mi ci kàttanu yàlla. waaye nag bul yàkkamti, danga koy tarbiya, danga koy liggéey lu mu gàtt-gàtt war nga koo liggéey maanaam luy tolloog maanaam weer wala fukki fan ak juróom. waaye boo ko liggéeyee daal ci fukki fan ak juróom daal danga ci commencé gis changement bu baax a baax, te bañ koo tëbal di ko def suba ak ngoon. lim bi nga ciy def nag mooy dangay def fatiha, def istighfar téeméer, def sayaj'alullaahu ba'da usri yusran 1636 fois sayaj'alullaahu ba'da usri yusran 1636 incha allah. bu fekkee ne looy xëcc la kayit yooyu wut wala foo déposé woon di xaar ni woo la, dangay def 6 ñaan sa soxla, def 30 ñaan sa soxla, def 600 ñaan sa soxla, def 1000 ñaan sa soxla. bu fekkee ne it maanaam loolu dana la sonal nga def ko rek comme ni mu ñëwee 1636 ci lim boobu noonu nga yéene sa mbooleem soxla ci kàttanu yàlla dana ko saafara ci lu gaaw. boo paree tëjee ko li nga xam ne mooy sallallahu ala muhammad 313 fois incha allahu. bu leen ñu fàtte ci ñaan mboolem ku ko jëfandikoo yàlla defal la ci tawfiix ak taysir. tur la nag aaya la woo xam ne wu yéeme ci faj yi soxla, ci wuti kayit, ci lépp loo xam ne nii aju na ci. bari na ci yu ci nekk, càngat sax am na ci, waaye am na ci yoo xam ne nii mënuñu ko wax ci internet bi nii, mais incha allah bu ñu nit ki jëflanteeg ñun jokkoo ak ñun comme niñ ko baaxoo, ndax bari na ñu ñuy woo yàlla seede na ko. peut-être bu ñu seetaane vidéo yi mun nañ koo seede woo ñu laaj ñu secret, duñ leen ci laaj dërëm, duñ leen sax nekk détail ak ñoom lu bari, dañ leen di envoyé secret bi nekk ci leneen. loolu nag dañ ci sant yàlla, ndax jàpp nañ ne lii jëriñ nit ki moom ci yàlla rek la mun a bàyyeekoo. ñu leen di ñaan ñi abonné wul ngeen abonné te bés notification kolos bi incha allah. vidéo bu ñu dugal ngeen mun koo am ci kàttan borom subhanahu wa taala, te partage vidéo yi te aimé ko it, ndax loolu danañ dimbali suñu liggéey bu baax a baax. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Babou Baye.